Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si bu baax di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi di Hamalma TV te bës ko la notification yi ngir suñu dugalee vidéo yi rek ngeen di ko jot en direct di wax weeru koor baa ngi ñëw di tàggatoo di ñaan yàlla ñu fi bàyyi buy ñëwaat tamit yàlla ñu fi fekk lépp luñ ci wóor yàlla ñu ko suñu borom nangul bi jaay Nabi Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam di leen wax ñëwati leen seen heure de prière waxtu julli du 5 au 11 avril 2024 du 26 Ramadan 1445 ñu ngi salaatu 5h45 suba si ñu ngi koy julli 6h pile minute tisbaar ñu ngi koy julli 14h15 takusaan ñu ngi koy julli 17h pile timis ñu ngi koy julli 19h30 geewee ñu ngi koy julli 20h30 di wax yeneen heures yi nga xam ne ñooy féete ci région yi nga xam ne moo xam ne région de Thiès yaa ngi def moins de 1 minute région de Saint-Louis yaa ngi def moins de 3 minutes région de Diourbel yaa ngi def moins de 5 minutes Fatick yaa ngi def moins de 6 minutes Kaolack yaa ngi def moins de 6 minutes Ziguinchor yaa ngi def moins de 7 minutes Kolda yaa ngi def moins de 12 minutes Matam yaa ngi def moins de 15 minutes Tamba yaa ngi def moins de 15 minutes 15 moins de yoon na boo ko déggee moom moo concerné yi nga xam ne mooy diggante fajar gi ak suba si ak timis ak géewe kon dinaa wax ñu bàyyi ci xel bu baax a baax di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi di Hamalma TV te bës cloche de notification yi ngir suñ dugalee yeneen vidéo yi rek ngeen mën di ko jot en direct